dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News coowal loi interprétative loi d'amnistie bi ba tey mi ngi ne cob boy ci yéenekaay yi L'Info ne Pastef daa gontoo démb layal booba lépp loi bu Amadou Ba bëgg a dugal ca booba lépp yéenekaay moom Amadou Ba mu naan loi bi ni nu ko tëggee jubluwaay bi mooy aar kilifa yi fi ne tey waaye du militant yi maanaam ña doon manifester mu ne it ñoom nekk nañu à l'aise ci abroger booba lépp loi waaye nag na leer ñépp ne interprétation bii mooy solution bi amul it lenn loo xam ne nee na salfaañe la jëm ci àq yelleefu doomu aadama gu ñu nar a aar jaaree ko ci loi booba mu bëgg a dugal mu ne it loi booba jublu wuñ ca def chasse aux sorcières maanaam rëbb seeni wujj ci wàllu politique Ayib Daffé feelu ko ne Pastef fa ngi yeesalaat yéene gi mu am ci leeral loi d'amnistie bi jaaree ko ci doxal justice ci kaw transparence maanaam lu leer nañ mu ni nag jamono yii nu weesu dégg na lu ñu baree bari di yëkkati kàddu naan dañuy waxal askan wi te nee na ñooñu amuñu benn légitimité ngir def ko mu ne it kenn mënu leen a xupp jaaree ko ci ne askan wi ngay waxal le Dakar waa ne li wax ji bari démb jóge ci Amadou Ba mi doon layal loi interprétative booba journal bi ne yayut kenn la mu wax daal daanaka yéenekaay bi ne soppiwut dara ci gis-gis bi ñu bari amoon ci loi interprétative booba mu bëgg a dugal ñeel loi d'amnistie bi source a ne démb kay grand oral la def moom mi sumbu loi interprétative booba di Amadou Ba l'observateur ne waaye loola daanaka soppiwut benn yoon gis-gis bi ñu amoon ci loi booba ñoom waa Lex Africa RADDHO ak LSDH ñi yéenekaay bi ne taxañ nañu loi Amadou Ba booba def ci mbalit mi Elimane Habikan mi jiite Lex Africa ne loi bi bu ko Pastef wotee ci majorité am danañu ko jàppee trahison maanaam wor gu mu wor askan wi booba lépp yéenekaay it yeggee ñu lay yi député Pastef fi gontoo démb ci ndaje mi ñu sekkoon ak taskatu xibaar ñeel loi booba ñu doon andi leeral point actu waxtu woowa dinu xibaar ne colonel Fatim ma ngay défendre ay frères d'armes maanaam takk der yu ñu njort ne ñoom la ñu yóotu ci loi interprétative loi amnistie booba yéenekaay boobay delsiwaat ci loi d'amnistie yi ñu mës a voté ci Sénégal mu am ci nguurug ñeent njiitu réew yi fi jot a jaar yépp yéenekaay bi doo rek la xewoon atum 1962 di coow li diggante Senghor ak Mamadou Dia journal bi ne ci amnistie la Senghor mujjeeg booba lépp coow crise Casamance bi it Abdou Diouf jaarale woon na ca éponge fomp ko ba mu set ci loi d'amnistie mbiram Maître Sèye yéenekaay bi ne juraloon na Abdoulaye Wade coow lu rëy ci loi Ezzan ba Macky Sall ak loi d'amnistie événement mars 2021 ba mars 2024 Moussa Diakhaté ca boobaleb yéenekaay naan lu soxal loi d'amnistie bi daal li ñuy sàkku ci Pastef rek mooy mu dawal cohérence waaye itam respecter état de droit Vox Populi ne bu weesoo loi d'amnistie booba opposition bi it song na beneen proposition de loi bu Amadou Ba journal bi ne mooy bi soxal centralisation foncier maanaam jël lépp luy suuf dénk ko nguur gi mu di ko doxal l'indépendant ne loola di foqati biram suuf ci gox-goxaat yi maanaam collectivité territoriale yi FDR daf koo lank ba tëdd ca naaj ba yéenekaay bi ne Khalifa Sall ki ñoñam neenu loola du fi am tey du fi am ëllëg ca booba lépp yéenekaay ñuy woo maire yi conseillers municipaux yi organisation paysanne yeeg askan wi ci boppam ñu xeex loola di foqati ak yelleefu collectivité yi di gox-goxaat yi war a doxal lépp lu leen soxal rawatina ak wàllum suuf Le Soleil moom yóbbuñu ci gox bi di Koumpentoum tuddee ko terroir d'essai yéenekaay bi ne tey jii la fa premier ministre Ousmane Sonko di sumb programme des coopératives productives solidaires Alioune Dione ministre bi ñu dénk wàllu microfinance ca booba lépp yéenekaay naan CPS yooye ñooy li manqué woon ci économie solidaire bi ñu bëgg a doxal ñu des ak premier ministre Ousmane Sonko mi ñu Les Échos ne dana dellu assemblée nationale tontu ji laaji député yéenekaay bi ne ñaareelu séance question d'actualité au gouvernement ñi ngi ko jàpp fukki fan weeru avril bii nu dëkmal journal bi ne fukki question ak ñeent ñoo ko fay xaar ñaari groupe takku wàlloo ko moom yeneen ñaari non inscrits yi fukk ya waa Pastef moom njiital Pastef ak Diomaye l'observateur gis na ni it pression bu rëy mi ngi tege ci seen kaw jëm ci tolluwaay réew mi ni nu koy doxale yéenekaay bi jox ca kàddu ay expert ñuy def ab jàngat ci cong gi nu leen di song ñoom ñu faree ci nguur gi ak ni mu mën a yàqe ni nu gisee seen nguur googa fii doog a def benn at ca Walf Quotidien waxtu woowa opposition baa ngay dal ci kaw lim tuddee état Sonko ñaawloo noona ni loxol nguur duggee ci justice ba mu fës muy instrumentalisation de la justice mooma l'observateur ne rëq na di guñe jiite woon fédération de karaté yéenekaay bi ne escroquerie sur les deniers publics lanu leen di toppee njiital fédération ba secrétaire général ba trésorier général ba ak trésorier adjoint ba yépp yéenekaay ba ne yóbbu nañ leen ca pôle financier source a ne Moustapha Diop mi Tabaski Ngom di toppee xaalis bu toll ci juróom-ñaar téeméeri million ne daf ko koo lebal gannaaw la mu tëgg wëndeel ca trésor public mi ngi janoog destin wam ndax tey jii lañuy amal plénière bi soxal yëkkati mbalaanu kiiraayu député ñu des ci mbiram koppar ak Sud Quotidien mi ñu yëgal ne juróomi téeméeri milliards yu teg juróom-ñeent moom lañu fas yéene def ci pôle minier régional yi nu bëgg a taxawal yéenekaay bi ne juróom benn
junni xëy ña ngi ko cay seenu. ñu des ak Sud Quotidien mi ñu yëgal ne Christy Coventry mooy jigéen ak doomi Afrique yi ñu njëkk a fal ca présidence bu CIO. Libération moom dinu xabaar ne ab doomu Sénégal faat nañu ko ca Toulouse fanweeri at ak juróom-ñaar la amoon. Yéenekaay bi ne Mouhamadou Bachir Sow daa taxawoon ca place du docteur Baylak ab soxna su am juróom fukki at fekk ko fa jam ko paaka ci loos mu ñàkk bakkanam gannaaw évacuation wam. Yéenekaay bi ne soxna soo sa màndi woon nag amul lenn lu mu sekk ak kooka di Mouhamadou Bachir Sow. Journal bi ne gannaaw xuloo bu doxoon digganteem ak benn caissière ci supermarché ca la ko ne danaa dellu si lijjanti say mbir. Yéenekaay bi ne ba muy wàññeeku ca la dajeeg Mouhamadou Bachir Sow jam ko paaka ba mu yoroon mu jaare fa ñàkk bakkanam. Yéenekaay bi ne vice présidente tribunal bu Toulouse ubbi na information judiciaire ngir assassinat gannaaw ba mu tegloo loxo soxna soosa Baba Aydara mañ tegoon loxo ca Ndar. Libération ne mujjee nañu koo bàyyi gannaaw garde à vue ba nu ko defoon. Lat Diop moom defatina demande de liberté provisoire maanaam càkkuteef ngir am bàyyib négandiku. Les Échos ne loola nag chambre d'accusation ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru mars bii ñu dëgmal la koy càmbar. Les Échos mooma it yeggee ñu aw tiis wu am ca Pikine Seras muy ñaari liggéeykatu Delta SA société buy def sous-traitance ak ONAS ñu faatu ci égo ba nu ne woon. Yéenekaay bi ne kenn ki la ndox ya yóbbu keneen ka doon ko jéema wallu far mujjee daanu moom itam lab ca ndoxu égo yooya jaare fa ñàkk ba kanam. foofa la ñuy jaare ñun ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.